bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gën ci waa këram ak isaabaam ak képp ku topp seenu yoon ba saa di taxaw. bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu dañuy dellu si di continuer ci téere bi nga xamante ne moom lañ doon nafar, muy thalathatul usul wa adillatuha, te benn sëriñ buñ naan Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi rahimahullahu taala moo ko taalif. mu mel ne ñi ngi taxawoon ci reen bu njëkk bi nga xamante ne moom lañu tàmbalee woon ñetti reen yi nga xamante ne moo nekk ci téere bi, te bi ci njëkk mooy te ñu jeexal ko mooy xam borom bi tabaraka wa taala. ñu waxoon nan lañuy xame yàlla ak it lan moo gën a néew ci li nga xamante ne nit ki mënu koo bañ a xam ci yàlla, war na ci moom mu xam loolu ci yàlla. ak it xeeti jaamu yàlla yi nga xamante ne yépp yàlla subhanahu wa taala rek moom moo ko jagoo, te ñu limoon ci ab lim bu ci nekk wax la muy firi, wax firnde la luy wane ne ak jaamu yàlla la, ba ñu xam ne kon yàlla rek moo ko jagoo. waxoon it ku jël benn xeetu jaamu yàlla jox ko leneen wala keneen ku dul yàlla lan mooy àtte ba, indi ci ay firnde yu tukkee ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ginnaaw bi ñu xamloo reen bu njëkk boobu, tey dañuy ñëw di dugg ci reenu ñaareel bi, muy principe boo xamante ne ab julit mënu koo bañ a xam, ndax waxoon nañ ni yàlla nee na li tax mu bind nit ak jinne mooy ñu jaamu ko. kon moom mi ñu digal ñu jaamu ko war nañ koo xam, waaye jaamu yàlla yi nga xamante ne moom la farataal ci ñun, sant ñu ko ngir ñu war ko koo jaamoo, war nañ koo xam. kon diine ji war nañ koo xam. waaye yonent bi mu yónni woon ngir mu jàngal ñu nan lañ koy jaamoo, kooko it war nañ koo xam. kon ñetti reen yaa ngoog: yàlla mi nga xam ne moom la ñuy jaamu, ak diine ji nga xam ne ni ñuy jaamoo yàlla ci la ne, ak yonent bi nga xamante ne moo ñuy jàngal diine jooju. kon ñetti reen yooyu ci la borom téere bi tabax téere bi. kon tey ñu war a dugg ci ñaareelu reen bi. moo tax borom téere bi ne, yal na ko yàlla yërëm, al aslu thani maarifatu diini l islaami bil adilla. nee na reenu ñaareel bi nga xam ne ab julit waru ko réere mooy nit ki xam diiney lislaam, xam ngoo xamante ne day tegu ci ay firnde. xam diiney lislaam, diine mooy lan, lislaam it mooy lan, loolu lu mat a xam la. nee na diiney lislaam, diine ci boppam buñ ko waxee mooy lan, lu muy firi. naka noonu lislaam ci boppam lu muy firi. diine am na ñaari firi. firi mu njëkk mi te moo gën a matale mooy lépp loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala da ko wàccee, te mu ne ci ay téereem moom yàlla, mu wàccee ko ci yonente yi ngir ñu jàngale
dëgg-dëgg jàngale ni ñuy jaamoo yàlla. loolu mooy diine. kon bu ñu waxee diine ci firi mu matale moomu kon mboolem diine yi yonent yi yàlla yónni woon yépp day dugg ci biir. loolu mooy matale mu njëkk mi. lépp lu yàlla wàcce woon ci ab yonent ngir dëggal jaamu ko moom yàlla dong loola diine la. kon diine ji mu wàcce woon ci yonent yàlla nuux ak yonent yàlla muusa ak ibrahim ak isa ak ña ko nuru ci ay yonent ñooñu yépp ay diine la. yooyu yépp day dugg ci diine. loolu mooy firi mu matale mi. beneen maanaa diine bi nga xam ne moo gën a jagoo moo gën a xat diine mooy wéetal yàlla. mooy wéetal yàlla. diine mooy wéetal yàlla. moo tax yàlla subhanahu wa taala ne woon fa'budillaha yonent bi la doon waxal ak képp koo xamante ne yaa ngi ci xeetam mu ne ko fa'budillaha jaamul yàlla yow ki yàlla yónni muxlisan lahu diin nga sellal diine ja mooy wéetal jaamu nga koy jaamu nga wéetal ko ca mooy nga sellal diine ja ngir moom bi maanaa loolu wéetal yàlla lay firi. naka noonu yàlla nee na wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diin. nee na ñi nga xam ne ñoo doon waa ahlu kitaab yàlla digalu leen lu dul woon ñu jaamu yàlla waaye ñu sellal diine ja ngir yàlla bi maanaa ñu wéetal ko ca jaamu yee ñuy def. kon diine dana firi wéetal yàlla waaye dana firi it bépp diine boo xam ne moom la yàlla wàccee ci yonant. kon diine ji yàlla wàccee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam day dugg ci firi mu matale mi. kon diine jooju mooy diine lislaam. dana ñëw ci lislaam lu muy firi. lislaam nag buñ ko waxee ginnaaw bi ñu xamee diine lu muy firi lislaam it li muy firi mooy ñaari mbir mu njëkk mi mooy li nga xamante ne moom la borom téere bi tudd mooy firi mi gën a matale mi nga xamante ne mboolem diine ju yàlla wàcce woon ci ab yonent rek diine jooju diine lislaam la. diine yonent yépp da ciy dugg mooy firi mu njëkk mi gën a matale te moom la borom téere bi indi. moo tax bi mu ne maarifatu diinil islaami bil adilla mooy xam diine lislaam waaye mu tegu ci ay firnde mu ne wa huwa diine jooju mooy ñun ñu wax foofu ne loolu mooy firi mu matale mi. firi mu gën a jagoo mi dana ñëw. firi mu njëkk mi nga xam ne moo gën a matale mooy lan mooy bi mu tudd mu ne wa huwa mooy al istislaamu lillahi bi tawxid mooy nit ki jébbalu ci yàlla di ko wéetal. jébbalu ci yàlla di ko wéetal. jébbalu mooy lan mooy nga jébbal sa bopp yàlla ci wommatu ci def ay ndigalam waaye wommatu ci nangoo bàyyi lépp loo xamante ne da koo tere. loolu mooy jébbalu. moo tax baat bii di jébbalu borom bi tabaraka wa taala dong moo ko yeyoo. waxoon nañ ko ci yeneen bind. baatu istaslama wala aslama wala aslim baat boobu boo càmbaree alxuraan ak sunna jëfandikoo wuñ ko fenn fudul ci àq yàlla subhanahu wa taala. moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci alxuraan ni wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsin. képp koo xamante ne jébbal na boppam yàlla fekk ma ngay rafetal daal di indi pay ga nga xamante ne moom la ko yàlla di fay. kon naka noonu boo càmbari alxuraan yépp doo gis mukk fenn foo xamante ne baat bii di jébbalu muy aslama wala yuslimu wala istaslama ci àq yàlla dong lañ koy def maanaam yàlla dong lañ koy jox kenn joxu ko keneen. kon njuumte la nit ne man jébbal naa sama bopp mbindeef. kooku àq yàlla la kenn waru koo jox mbindeef. mooy lan jébbal naa ko sama bopp ba nga xamante ne daanaka fu mu ma jëmale fa lay jëm. lu ma digal moom lay def lu ma tere moom lay bàyyi. kooku yàlla rek moo ko moom. yàlla rek la ko nit war a defar. waaye keneen ku mën a doon bu fekkente ne mbindeef la waroo koo jébbal sa bopp ba lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko.
te doo wax doo laaj loolu njuumte la moo tax mu ne al islaam ci boppam mooy nit ki jébbal boppam yàlla ci wéetal ko wa huwa al istislaamu lillahi bi tawxid du yem foofu de waaye wal inqiyaadu lahu bi taa istislaam gi kooku pas-pas bi muy fas ci yàlla ak gëm gi muy gëm ne yàlla dong ngay yàlla te moom dong moo yeyoo jaamu jébbalu gi foofu la ne mooy nit ki jébbal boppam yàlla mooy gëm na ni yàlla dong mooy ki yeyoo jaamu waaye gëm na ni yàlla dong mooy yàlla mu jël boppam jébbal yàlla pare pour def ay ndigalam bàyyi ay tereem wal inqiyaadu lahu bi taa ginnaaw mu jébbalee boppam yàlla mu wommatu ci ndigali borom bi tabaraka wa taala di topp yàlla nag mooy wal inqiyaadu lahu mu wommatu ngir yàlla bi taati ci di topp ay ndigalam waaye di bàyyi ay tereem yemul foofu de ginnaaw bi mu defee loolu fas na ni yàlla rek ay yàlla moom dong moo yooyoo jaamu jébbal na boppam yàlla wommatu ci ay ndigalam di ko topp wan gannaaw ay tereem bàyyi ko loolu rek du doy pour l'islam gi wér waaye wal baraatu wal xuluusu min ashirki wa ahlihi lee dafa am lu mu def lii dafa am lu muy bàyyi te loolu mooy wéetal yàlla dëgg wéetal yàlla faw nga boole def ak bàyyi faw nga boole saxal ak dàq ginnaaw bi mu jébbalee boppam yàlla topp ndigalam bàyyi ay tereem day wan gannaaw nag lépp lu juuyoo ak topp yàlla dong lépp lu juuyoo ak wala boog lépp lu juuyoo ak topp yàlla dong da koy bàyyi wan ko gannaaw mooy day wan gannaaw ginnaaw wéetal na borom bi tabaraka wa taala bi mu jébbuloo ci moom wommatu ci ay ndigalam di ko def bàyyi ay tereem ginnaaw bi mu defee loolu ba noppi lépp lu juuyoo ak wéetal yàlla muy bokkaale yàlla ak lépp lu juuyoo ak wommatu ci ndigalal yàlla ci topp ko muy bidaak mooy yàlla loola da koy wan gannaaw ña koy def moo tax mu ne wal baraatu ak dañ wal xuluusu ak set wecc min ashirki ci bokkaale wa ahlihi ak ñiy bokkaale ki nga xamante ne mooy ki lislaamam wér mooy ki nga xamante ne jébbal na boppam yàlla ci di ko wéetal gëm ne yàlla rek kay yàlla gëm ne yàlla rek moo yeyoo jaamu waaye mu wommatu ci ndigalal borom bi tabaraka wa taala di ko def wan gannaaw li mu tere waaye ginnaaw loolu nag li wuuteeg loolu mu wan ko gannaaw mooy mu dañ set wecc ci bàkkaar bii di bokkaale yàlla ndax loolu day yàq wéetal yàlla gi nga xamante ne moom la jébbal boppam yàlla di ko def kon day dañ set wecc ci bokkaale waaye du dañ rek set wecc ci bokkaale waaye ñiy bokkaale yàlla ay waayam la ñuy doon ay xaritam la ñuy doon da leen di bëgg da leen di sopp déedéet waaye day dañ ci ñoom it set ci ñoom wecc mooy du leen bëgg du leen sopp ndax li ñu sax ci lu naqari borom bi tabaraka wa taala muy bàkkaar boobu di bokkaale kon lislaamu nit ki du wér feek melowul melakaan wu mel nii kon lii mooy lislaam ci xamle goo xamante ne gu matale la mboolem diine yi yonent yi yàlla wàcce woon ci ñoom diine ji nga xamante ne moom la yàlla wàcce woon ci yonent yépp ci lii la fondewu ci lii la ko yàlla subhanahu wa taala tabax kon loolu diine yi yonent yépp da ciy dugg waaye naka noonu diine yi sunu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ciy dugg kon loolu la lislaam di firi ci firi mi nga xam ne moo jiitu muy firi mi gën a matale am na firi mi nga xamante ne moo gën a jagoo ci lislaam li muy firi mooy lan ñaari mbir la mbir mi ci njëkk mooy diine ji yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko tuddee lislaam kooku boo xoolee texte yi nga xam ne moo ñëw ci sharia loolu da ciy feeñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buniya al islaamu ala xams nee na lislaam daal ñi ngi ko tabax ci juróom maanaam ponki lislaam juróom la
après mu lim ko shahadati an la ilaha illa allah ak julleeg maanaam wéetal yàlla seede ne amul benn buur bu yooyu jaam bu dul yàlla muhammad yàlla ko yónni taxawal julli woor weeru koor joxe azaka aj màkka su ko nit ki mënee benn yoon kon lislaam googu mu wax ne dañ koo tabax ci juróomi mbir lim ci jublu mooy lislaam mooy diine ji nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lislaam ci buñ koy firi goo xamante ne gu jagoo la ñaari mbir la bi ci jiitu mooy boobu mooy diine ji yàlla wàccee ci yonent bi danañ ko tuddee lislaam ñaareel bi mooy lislaam buñ ko waxee léeg-léeg ci texte yi ñëw ci sharia danañ ci jublu jëf yi nga xamante ne mooy jëf yu feeñ yi nit ki di def moo xam da koy wax ci làmmiñam moo xam da koy def ci ay cëram mooy jëf yu feeñ yi loolu lislaam nag kañ lañ koy firee jëf yu feeñ yi mooy su fekkente ne dañ koo booleeg liimaan mooy ngëm yàlla buñ leen boolee ñoom ñaar tudd lislaam mooy jëf yiy feeñ jaam bi di ko def moo xam da koy wax ci làmmiñam moo xam da koy jëf ci ay cëram te bu boobaa liimaan mooy jëf yi nga xam ne ci xolu doomu aadama bi rek lay nekk ci xolu doomu aadama bi lay nekk loolu dana ñëw muy texte boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko muy xadis bu gudd muy xadisu jibril ñu tudde ko xadisu jibril foofu mi ngi ko laajee lan mooy lislaam da ko wax ne ko lislaam mooy nit ki seede ne amul benn buur ba yooyu jàmburul yàlla seede ne muhammad yàlla ko yónni benn ñaareel bi mooy mu taxawal julli juróom woo joxe azaka woor weeru koor aj màkka su ko mënee benn yoon nga gis ne kon foofu jëf yi nga xamante ne jaam bi da koy jëf nit ñi di ci teg seen bët wala ñu di ko dégg mu koy wax ci làmmiñam yooyu la firee lislaam muy jëf yu feeñ yi liimaan mu ne ko mooy an tu'mina billahi mooy nga gëm yàlla gëm malaaka yi gëm yonent yi gëm téere yi gëm bisu penc gëm dogal bu neex ak bu naqari nga gis ne kon loolu lépp ci gëm la jëm te ngëm gi ci maanaam ci doomu aadama bi ci xol bi la koy fas mu nekk jëf joo xamante ne jëfi xol la ngëm googu donte ngëm dana feeñ ci ay cër waaye nag foofu ngëm gi muy gëm ci xolam même bu fekkente ne feeñagul ci ay cëram liimaan lay tudd kon bu boobaa lislaam mooy jëf yu feeñ yi liimaan mooy jëf yu nëbbu yi kon lislaam loolu lay firi ci maanaamu matale mi ak maanaam mi nga xamante ne moo gën a xat te maanaam yi gën a xat ñaari mbir la mooy diine ji yàlla wàccee ci yonent bi loolu mooy comme buniyal islaamu ala xams lislaam tabax nañ ko ci juróomi mbir ñaareel bi mooy jëf yi nga xam ne moom la doomu aadama di jëf muy jëf yuy feeñ loolu nag kañ lañuy firee lislaam ne mooy jëf yi feeñ mooy buñ ko booleeg liimaan ngëm yàlla bu boobaa dañ naan lislaam mooy jëf yi feeñ ngëm yàlla mooy jëf yi nëbbu kon loolu mooy li nga xamante ne moom mooy lislaam kon maarifatu diinil islaami bil adilla mooy nit ki xam diiney lislaam teg ko ci ay firnde kon firnde yooyu mooy firnde yi tukkee ci alquran ak sunna waaye bala ngay xam firnde yi tukkee ci alquran ak sunna jëmmi diine nga xam mooy lan comme niñ ko waxe waaye nga xam lislaam ci boppam mooy lan ngir nga mën a teqale saa yoo xamante ne sa bët tege na ci ab texte diine ñëw ca wala lislaam ñëw ca bu boobaa nga xam lu muy firi ci boo delloo ci teqale googu nga xamante ne moom la ñu tudd léegi nag lislaam bi nga xamante ne moom la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay martaba dafa am ñetti martaba bu njëkk bi comme niñ ko waxee moom mooy jëf yi nga xam ne moom mooy feeñ martabab ñaareel bi mooy pas-pas bi nit ki di fas ci ab xolam te ñu koy tuddee léeg-léeg al iman martabab ñetteel bi mooy nit ki rafetal ñaar yooyu nit ki rafetal ko def ko nam ko war a defe te mooy lan mooy nit ki buy jaamu yàlla mu mel ne mi ngi gis yàlla subhanahu wa taala parce que nit bu fekkonte ne borom bi tabaraka wa taala dafa ne fi kanamam mu di ko jaamu bu boobaa jaamu gu rafet lay doon goo xamante ne kenn du ci werante yàlla ak ni mu màggee su fekkonte ne nit ki dafa nekk ci kanamu borom bi tabaraka wa taala di julli mathalan
bu boobaa googu julli nan lay mel? boobaa day rafet lool. wala mu toog ci kanamu yàlla subhanahu wa taala mu xam ne mi ngi ci kanamu yàlla di tudd yàlla subhanahu wa taala, wala muy jàng alquran. bu boobaa naka la xolam di teewee, waaye naka la koy rafetale. kon loolu nekk na loo xamante ne su fekkente ne nit ki yegg na ci martaba boobu, day rafetal mboolem jaamu yàlla gu muy def ngir yàlla. wala boo eggul ci martaba rafetal ci foofu, mooy nga jàpp ne moom yàllaa ngi lay gis, nga jàpp ne yàllaa ngi lay gis. loolu moo ab jullit wërta bañ a yegg foofu, mooy nga jàpp ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi jël bëtam teg ci yow, di la xool, di xam li ngay wax, di xam li ne ci sab xol. kooku bu ko nit ki dee bàyyi xel, buy jaamu yàlla day rafetal mboolem jaamu yàlla guy tukkee ci moom ngir yàlla. kon ñetti martaba yooyu mooy ñetti martaba yi nga xamante ne lislaam am na ko, te mooy lislaam bi yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñett yooyu nit ki da ko war a bàyyi xel, da ko war a bàyyi xel bu baax a baax buy jaamu yàlla. léegi nag comme lañ waxoon ca reen bu njëkk ba, lan mooy li gën a néew li nga xamante ne nit ki war na koo xam ci diiney lislaam? parce que reen bi ñuy jàngale mooy nga xam diiney lislaam mu tegu xam-xam boo xam ne day tegu ci ay firnde. waaw, xam gi ngay xam diiney lislaam lan mooy li gën a néew li nga xam ne faw jullit bi war na koo xam ci diine jii di diiney lislaam? kooku buñ ko doon tënk dañ koy tënk ci ñetti mbir. bi ci njëkk mi ngi jëm ci wàllu pas-pas, mooy nit ki fas. ab jullit bu ne war ngaa xam lii, mooy war ngaa xam ne lislaam dëgg la. nga fas ci sab xol ne lislaam lépp li ci ne dëgg la, même bu fekkente ne détails yi ci nekk yépp xamoo ko, waaye nga gëm ne lislaam bi yàlla wàccee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la. loolu nit da ko war a fas. waaye xam-xam boobu nga xamante ne moom lay fas ne dëgg la, buñ ko doon tënk dañ koy tënk ci ponki ngëm yàlla. mooy nit ki gëm yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi yàlla yónni, gëm téere yi yàlla wàccee ci ñoom, gëm ne bisu penc dana taxaw, waaye mu gëm dogal bu neex ak bu naqari. yépp nit ki da ko war a gëm ne dëgg la, saxal ko, fas ko ci ab xolam. kon loolu nit ki lu mu gàtt xam-xam ci lislaam war naa xam loolu, gëm ko ci ab xolam, gëm ne loolu dëgg la. kon gëm ne lislaam bi yàlla wàcce ci yonent bi dëgg la, loolu mënul ñàkk. te ngëm googu yooyu muy gëm ne dëgg la mën nañ koo maanaam tënk ci juróomi mbir, mooy ci juróom benn mbir, mooy ponki ngëm yàlla subhanahu wa taala yooyu ñu lim léegi. nit ki saxal ko, gëm ne yooyu yépp dëgg la. boobu mooy bu njëkk bi. kon loolu ci pas-pas bi la jëm. ñaareel bi mooy lu jëm ci wàllu jëf ji. lu jëm ci wàllu jëf ji moo di ne lépp loo xamante ne loolu la jaam bi di jëf ci coobareem, moo xam jëf ju feeñ la, moo xam jëf ju nëbbu la, comme li ne ci xolam, mu fexe ba mu dëppoo ak sharia. mu fexe ba mu dëppoo ak sharia, moo xam lu ko yàlla digal la, moo xam lu yàlla daganal la, mu gëm ne lii lu dagan la. kon nit ki li muy def lépp war naa fekk di ko jaamoo yàlla, war naa fekk muy loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo ko digle. kon ci ñaareel bii bu fekkente ne nit ki xam na ko bu baax, dana wattandiko luy bidaa, dana wattandiko luy bidaa. lépp luy bidaa dana ko wattandiko, waaye lépp luy mooy yàlla dana ko wattandiku kemta lay kàttanam. ndax dafay fexe ba lépp jëf ju muy jëf mu nekk jëf joo xamante ne day wékku ci sharia, muy diine ji nga xamante ne moom la yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon xam ne lii may def sama diine moom ma ko sant, loolu dafa bokk ci li ab jullit war a xam, te mooy xam diiney lislaam mu tegu ci ay firnde.
nga xam ne lii dagan na même bu dul ak jaamu yàlla nga xam ne lii dagan naa def wala boog dagan naa jëfandikoo, loolu bu boobaa bokk na ci li nga xamante ni ab julit war na koo xam ci diiney lislaam ji. boobu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy lan? ñetteel bi mooy nit ki bàyyi maanaam lépp loo xamante ne dafa juuyoo ak sharia ak diine ji nga xamante ne moom la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. kon xam gi ngay xam ne bàyyi gi ngay bàyyi mbir nii, bàyyi googu dafa dëppoo ak sharia, loolu xam-xam la boo xam ne nit ki da ko war a xam ci diine ji. loolu mooy lan? mooy bàyyi gi ngay bàyyi njaalo da ngay xam ne bàyyi googu dafa dëppook sharia, ndax sharia moo tere njaalo, kon bàyyi njaalo dafa dëppook sharia. bàyyi gi ngay bàyyi naan sàngara ndax dafa dëppook sharia, ndax naan sàngara sharia ko tere, kon bàyyi ko dafa dëppoo ak sharia. naka noonu kon ni ngay jëf ji dëppoo ak li sharia indi, noonu nga war a bàyyee lépp loo xamante ne dafa wuute ak li sharia indi. kon nit ki nekkate kon fas ci xolam ne diine ji dëgg la, def lépp loo xamante ne dafa sax ci diine, bàyyi loo xamante ne dafa wuuteeg li nga xamante ne moo ñëw ci diine, loolu xam-xam la boo xamante ne nit ki war na koo xam ci sharia waaye di ko jëfe. moo tax nit ki comme ni nga xamante ne noonu lay jëfe ay jaamu yàlla di am tuyaaba, jëf gi muy jëf ay jaamu yàlla, moo xam julli la, moo xam wóor la, moo xam tudd yàlla la, moo xam jàng alxuraan, moo xam saraxe, jëf gi mu koy jëf xam ne lii dëppoo na ak sharia, mu di ko jëf ngir yàlla, di ko jaamoo yàlla, di ci am tuyaaba. naka noonu bu bàyyee li nga xamante ne mooy yàlla yi sharia tere, mu gëm ne mooy yàlla yooyu dafa juuyoo ak sharia, bàyyi gi mu koy bàyyi ngir yàlla, loolu da ciy am tuyaaba. kon ndekete ab julit léppam mën naa nekk tuyaaba su fekkente ne am na dégg gu wér ci diine. loolu mooy lan? mooy toog gi nga toog téye sa bopp, demoo naan sàngara nga ni man de du ma naan sàngara ndax sharia da ko tere. loolu bàyyi googu nga bàyyee naan sàngara defoo dara de, waaye yàlla da la ci bindal tuyaaba ngir bàyyi gi nga ko bàyyee. bàyyi gi nga bàyyee njaalo, toog doo njaalo, nga bàyyi ko ngir yàlla, bàyyi googu dafa dëppoo ak sharia, yàlla da la ciy bindal tuyaaba. bàyyi gi nga bàyyi sàcc ak jël alali jàmbur, bàyyi gi nga bàyyi bokkaale, nga xamante ne doo boole yàlla ak dara, même boo toogee jaamuwoo yàlla ci jamono boobu, waaye yaa ngi toog ne man kat duma bokkaale yàlla ak dara. bàyyi googu nga bàyyi loolu, yàlla da la ciy bindal tuyaaba comme ni nga xamante ne boo jaamoo yàlla rek yàlla da lay bindal tuyaaba. kon buntu bàyyi li ci ne ci ay tuyaaba dafa bari, waaye nag ñu néew ñoo koy bàyyi xel. bàyyi gi ngay bàyyi bidaa, nga gis nit ñoo xamante ne dañuy jëfandikoo bidaa di tudd yàlla mathalan ci façon boo xamante ne yonent bi jàngalewu koo ki saxaabaam xamuñu ko woon. ay bidaa yu bari yoo xamante ne doomu aadama yi ñu ngi koy def suba ak ngoon guddeeg bëccëg, yow nga toog ne man kat duma def lii ndax yàllaa ko yonentam joxuñu ma ci ndigal, gisuma fu ko yàllaa ko yonentam joxee ndigal. yow da ngaa toog defoo dara, ñoom ñu ne ca bidaa yi, yow yàlla da lay bindal tuyaaba, yow mi bàyyi bidaa yi, ñoom yàlla di leen bindal bàkkaar ngir def gu ñu def bidaa. buntu la boo xam ne bu xóot la, boo xam bu ci fekkente ne nit ki fer na ci ijj, dundam yépp tuyaaba lay doon, ndax lu muy def da koy def ngir yàlla ci ay jaamu yàlla, yàlla dong mooy tax mu di ko def. waaye lu muy bàyyi da koy bàyyi ndax dafa juuyoo ak sharia, benn muy bidaa yàllaa ko yonentam joxewuñ ci ndigal, wala muy ay moy yàlla yoo xamante ne sharia da koo tere. kon bu fekkente ne buntu boobu nit ki bàyyi na ko xel, xam ko ci diine ji xam gu wér, dundam yépp tuyaaba lay doon. moo tax da ngay gis ñu baree bari dañ naan yow mi nga xamante ne yaay dund sunna, maanaam ni ñuy jaamu yàlla daal, ñoom ni ñuy jaamu yàlla bariwul. bu boobaa nee ko xam yoon wa, mën a waaxu xam yoon waa ko gën. ndaxte kii dund sunna bu dee mi ngi jaamu yàlla rek, yàlla da koy bindal tuyaaba, te moom ci jaamu yàlla lay sax. waaye bàyyi gi muy bàyyi bidaa yi nit ñi di def wan ko gannaaw, ak bàyyi gi muy bàyyi mooy yàlla yi,
nga gis ne moom jamono boobu deful dara, jamono boobu yàlla nga koy bindal tuyaaba ca bàyyi gam ko bàyyi. kon dundam yépp tuyaaba lay doon. kon ñett yooyu mënul ñàkk ci ab julit mu xam ko ci diine ngir ak dundam fees dell ak li nga xamante ne moom mooy yiw ak tuyaaba ji nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moom la daal ñi nga xamante ne ñoo sax ci loolu. moo tax kon loolu mooy reenu ñaareel bi, mooy xam diine lislaam ci ay firnde. léegi firil na la lislaam li muy firi ci matade, te wax nañ la it lislaam ci firi mi nga xam ne moo gën a jagoo, moo gën a xat, wax nañ la muy firi, ñu xaaj ko ñaari xaaj. lislaam googu nag la ñëw di ko faram fàcce, mu ne wa huwa 3 maratib. nee na lislaam googu ñetti martaba la, tuddal naa la ko léegi, mooy al islaam. te loolu buñ ko booleeg liimaan rek xamal ne al islaam li muy firi fii mooy jëf yi feeñ, te yonent bi firi ko ca xadiisu jibril ne mooy nit ki seede ne amul benn buur bu yeeyoo jaamu bu dul yàlla, seede ne muhammad yàlla ko yónni, boobu benn la. ñaareel bi mooy mu taxawal julli, jëf juy feeñ la. ñetteel bi mooy mu joxe azaka, jëf juy feeñ la. ñeenteel bi mooy mu woor weeru koor, jëf juy feeñ la. juróomeel bi mooy mu aj màkka benn yoon su ko manee. yoolu mooy lislaam su fekkee ne dañ ko booleeg mooy martaba mu njëkk mi. martaba mu ñaareel bi mooy wal imaan, mooy gëm yàlla, te loolu buñ ko waxee mooy nit ki gëm yàlla ak malaaka yi ak yonent yi